asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene ñu yëkkati ay kàddu jëme ko ci jëmm joo xamante ni dafa xewoon ba xewi wala fi dañuy wax ni daqaar benn yoon lay saf. daqaar boo ko jëlee xooj ko jomb ko jeex na dootu safat. moom mi nag dafay xewoon lool nekkoon ci RTS ñu di ko wax Abdoulaye Fofana Seck. yàlla dogal nag li war a fi wax ni ku sag nàkk tuuru da nga war a aj say kook. xëy na dafa ajoon ay koogam ba léegi mu ni naa ko ajji. looloo waral ñu invité ko ci benn télévision mu dóoral fa Serigne Fallilou Mbacké waaye dóoral fa itam yoonu murit ci wax joo xamante ni foofa du woon palaasam ndax moom ab jokkaloo bu dox ci diggante Sénégal ak Maroc ci mbirum yoon dañ ko dalal di ko ca laaj mu bàyyi fa loolu dal di wax ni bala may ñëw ci li ngeen may laaj damay ñëw ci diggante Sénégal ak Maroc dal di ñëw ci jumaay Ndakaaru jumaay Ndakaaru yooyu nag ca la duural Serigne Fallilou Mbacké ak yoonu murit la mu wax la ma ca ñor laa bëgg nu ànd nun ñépp déglu Abdoulaye Fofana Seck lii la wax. ma anticiper tuuti rek. def benn rappel bu gàtt. ndax coopération judiciaire Sénégal ak Maroc lépp day doore 1964 donc def na juróom benn fukki at. li waral loolu nag 64 boobu la ñu tuddi grande mosquée de Dakar bii. biñ koy tijji li ci xewoon moo di ce qui était en jeu c'est le poste d'imam de la grande mosquée de Dakar. parce que mosquée bi boobu nekk na mosquée bi nga xam ne moo gënoon rafet gën a taaru ci biir Sénégal bien que nag mbébét ba yàgg na lool jiitu na sax indépendance au Sénégal waaye bi njëgsee këru diine yépp kenn ku ci nekk amoon na yéene nekk imam bi ndax taar bi nga xam ne amoon na ci mosquée bi. le président Senghor moom moo doon jiite Sénégal dafa wax ne su fekkoon ne sax man jullit la du ma dugg ci débat boobu mbasement bi nga xamee ne man du ma jullit catholique la ndax lu tax réew ku ne dañ lay jox sa cër ak sa prérogative lii du sama prérogative li prérogative bu ministre de l'intérieur la moom mooy ki nga xam ne moo yor culture yi kon na ko tranché ndax xëccoo bi bari na Touba taxaw Tivaouane taxaw Medina Baye taxaw këru yi ne yëpp taxaw bi loolu xewee kan moo nekkoon boobu ministre de l'intérieur ku ñuy wax Abdoulaye Fofana bi ko Senghor waxee ne ko loolu man sama yoo nekku ci yaa koy tranché bi coow li bari li mu def mooy daf ci wax ak nit kooku mu ci wax nag du ma ci mën a sori ndax yàlla def na sama waajur bu góor la mu ne ko comme xëccoo bi am na ci këru diine yi te ma jaaxle léegi de bëggoon naa ci trouver solution mu ne ko lan nga bëgg comme solution mu ne yaakaar naa ne imam de la grande mosquée de Dakar waru ko jox war a ko def mbiru tarixa maanaam Tidiane wala Murit comme mosquée bi biir Dakar la nekk te aada ji mooy tey communauté li bu ñu ngi fi ñu jox leen ko. mbokk yi kon ñoo ko déggandoo Abdoulaye Fofana Seck nee na jumaay Ndakaar ji bi mu noppee dañ doon xëccoo jiite ko muy imaama ga
ñu ko doon xëccoo nee na yoonu murit maanaam Tuuba ak Tiwaawan ak Ñaseen ñoo doon xëccoo imaama ga. jarul ma leen di répéter jaar ci fi mu jaaroon li mu wax dégg ngeen ko. Abdoulaye Fofana wax ji nga wax de yow bi ko wax sax xam nga ni du dëgg. 1964 ren li ci juróom-benn fukki at ak benn juróom-benn fukki at ak benn ku ko génn ci say at la cay des du bari. kon 1964 xamoo ca loo mën a nettali yow de nee nga sa waajur moo doon représentant Serigne Fallilou Mbacké ci Ndakaaru kon doomi murit nga kon am na wax yoo xamante ni waroo ko yëkkati di ko wax te wérut te loolu de sa waajur woowu ngay wax ni moo doon représentant Serigne Fallou Ndakaaru moom waxula ko ndax moom du duural Serigne Fallilou. Abdoulaye Fofana Seck Serigne Fallilou Mbacké le 7 juin 1963 la ubbi jumaay Touba di ko jiite ca déwén sa 1964 ñu war a ubbi jumaay Ndakaaru Sëñ Fallou daa nar a bàyyi jumaay Touba dem di jiite ji jumaay Ndakaaru muy grande mosquée wala day def ajjuma ju jot day julli Touba ba noppi doog a dem Ndakaaru jiite. xam nga ni loolu moom ku dul jullit sax xam nga ni munta nekk. bu fekkee Touba da ko doon xëccoo ku ko doon xëccoo booba day Cheikh Mahamadul Bachir muy waajuru sëñ Muntaxa mii moo toppoon ci sëñ Fallu ndax moo ko doon xëccoo ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko doon xëccoo ndax Cheikh Abdou Khader moo ko doon xëccoo. Abdoulaye Fofana Seck su fekkente ni dangaa xewoon ba xew wi ñëw di wutaat aw tur bëgg ñu gis la danga war a wax dëgg te wax ci loo xam waaye tooñ nga yoonu murit wi tooñ nga Serigne Fallilou Mbacké de. lu tax wuur bii fi ne muy génération bii da cee bari ñoo xamante ni li ñuy dégg ci média yi dañu koy gëm kon soo toogee wax ni murit yi dañoo bokk ci ñi doon xëccoo jiite jumaay Ndakaaru loolu yi nga wax wérut tegoo ko fenn xaw ma foo ko jëlee jàpp naa ni sa xalaatu boppa waaye kenn waxula ko ndax loo xamante ni amut nit ku baax di ko sos di ko duural. jumaay Ndakaaru 1964 ñaata at nga amoon yow de lii nga ci wax muy version bi nga ci wax am na koo xamante ni dundoon na jamono jooju 1964 moo waxal boppam wax ni ci prison la ko fekk waaye la mu doon nekk ci biir prison bi mi ngi doon jokkoo ak ñi ne ci biti. bokk yi dégg ngeen Abdoulaye Fofana Seck li mu wax te 1964 bu fekkee gane na jamono it gone la woon. léegi nag dama bëgg nu ànd déglu koo xamante ni bii moom mbir mi fa la ko fekk moo waxal boppam te kooku du kenn ku dul Cheikh Tidiane Al Maktoum. nanu ànd déglu li mu wax ndax moog li Abdoulaye Fofana Seck wax ñoo ànd ñu teewlu déglu sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. dafa am lu xew léegi manipulation moo xew. boo résister nag manipulation di noonu ñépp boo ko résister wul alku ba faw dañu defar juma Dakar bu bees ñu ni juma national la kon kenn du ko jox lébu bañ nañ ko ba looloo tax ñu woo Assane 2 pour mu ñëw inauguré si ko kon kenn du ko jox lébu
tractation ya ca am kenn mënu la ko nett maa nga ca sama sellilu prison tëdd am ku kàccoor ku ñëw pour provocation rekk xam na sama wëllëre ak la jëmat Lamine Diène mu daldi wax ci moom safaan ni ma xam na ni jumaa ji ëpp na ko ma ni ko moo ne moo ko jiite mu tiit ni ma naka la ko jiite Assane def na li ma def ba noppi wax jox nañu Alaaji Abdul Aziz ba jiite na wax ma ni ko li ma la mën a wax mooy jumaa ji ci loxo ëmat Lamine Diène la jëm ma ni ko nan teg ma ni ko gis nga tey la àjjuma mu ne ma ni ko balaa àjjuma ja dellu si ñu tëj ko ma ni ko gis nga buñ ko tëjee bu ñu ko dee ubbi dinañ ko jox ëmat Lamine Diène ay mu ni ma yow ci prison nga nekk ma ni ko maa ko xam naka la tëdd ma woolu Aliyàgg Jaañ woolu Cerno Amat Mbeng ma ni Cerno Amat demal ci Sëriñ Fallilu nga ni ko na soutenir candidature Alaaji Amat Lamine Diène su ma génnee ci prison bi dinaa ko wax lu tax ma ne Aliyàgg Jaañ demal ca Duudu Caam mi nga xam ne mooy assurer intérimu président de la République nga wax ko ni ko jumaa ji nañ ko jox Amat Lamine Diène Cerno Amat dem wax ko Sëriñ Fàllilu mu ni ko indil nga ma nouvelle bu mel ni àjjana ci man ndax nouvelle bu jóge ci Cheikh Tidiane jaral na ma lu ne fii ñu toll te nga ni ko yëg naa ni mi ngi bëgg a génn wante li ma ko ñaan mooy bu génnee balaa gisee benn mbindéef na tëjoog man ba noppi Aliyàgg dem wax ko Duudu Caam mi ngi di ma tëgg maître Duudu Caam mu ne ko sa diggante ak yàlla Cheikh la yónni mu ne ko bu ma yónnul woon du ma ñëw mu ne ko boo gisee ma wax la loolu dama ko gëmewul ndax bëgg naa jot ci moom ñoom ñaar ñu dox ko ba résultat bu ñëw ñu jël jumaa ji jox ko Amat Lamine Diène ma gis président Senghor ma ni ko li ma lay ñaan mooy bul fekk jeeti julli ga bokk yi kon dégg ngeen yaari wax yii li Abdoulaye Fofana Seck wax te duural ko yoonu murit bi ak lii nga xamante ni moom la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax moom mi wax ni bañ cee wut saafara
moom la mu doon nekk ca biir prison ba teewul yebal na ndaw mu dem ci Sëriñ Fàllilu Mbàkke ngir sàkku mu jàppale El Hadji Amadou Lamine Diène. mbokk yi sëñ Fàllu bu bokkoon day xëccoo ngir jiite si jumaay Ndakaaru ndax kon dees na yónnee ci moom ngir bëgg mu jàppale El Hadji Amadou Lamine Diène ngir mu doon imaami jumaay Ndakaaru. kon Abdoulaye Fofana Seck tooñ nga yoonu murit, duural nga leen loo xamante ni gone yi fi nekk di génération 2000 bii maanaam ñi juddu 2000 nga xam léegi am na ñaar fukki at ak juróom buñ ko déggee mën nañu koo gëm te fekk loolee nga wax nekkul. su fekkente ni da nga bëgg siiwaat da ngay seet weneen yoon wala ngay wax loo xam waaye lu toll ni yoonu murit di ko tuumaal di ko duural loo xamante ni bii nekkul, yow day su fekkente ni ab murit nga war ngaa génn dem fa nga ko waxe woon tuub wax ni da ngaa juum, ndax ku nekk ay juum, waaye lii nga wax nii dara amu ci te ku ko déggit xam ni du lu yenu maanaa du lu mën a nekk. Tuubaa dañoo am kilifa, genn kilifa fi nekk, ku toog jataayu Sëriñ Tuubaa yaa yilif murit yépp, te Sëriñ Fàllu ubbi na jumaay Tuubaa ca déwén sa ñu ubbi jumaay Ndakaaru. ku dégg sa wax ji wax ni booba jumaay Ndakaaru moo fi ëpp moo fi gën a rafet ba ñu xemmem ko bay xëccoo imaama ga, kon da nga ci naan kaccet yoonu murit ni ci kaccet Sëriñ Fàllilu Mbàkke, ndax moom musta xalaata jiite jumaay Ndakaaru. ba ñu koy tabax day sasoo woon na million boobu da leen ni woon waxtu wu ma ko joxee bu dellu see bu ngeen yee ma joxaat leen million. moom ak Sëriñ Moodu Maamun mi doon xalifa maam Cheikh Anta ak sëriñ yi murit yu mag boo ñëwee Daarul Muxti sëñ Moodu Awa Balla da daan joxe, sëñ Cheikh Awa Balla da daan joxe, sëñ Moodu Abib moom itam da daan joxe te booba sax moom ci tawat la ko fekk ak ñeneen ñu baree bari. kon nag waxoon ni Sëriñ Fàllu da daan joxe daa sasu woon ci jumaay Ndakaaru di joxe moo gën a jub naa Sëriñ Fàllu da doon xëccoo, ndax boo ne yoonu murit Sëñ Fàllu ngay wax. amul benn murit bu mën romb Sëñ Fàllu ñëw di revendiquer dara Ndakaaru, déedéet, ndax ñoom dañoo am kilifa ci kilifa ga la ñuy tënku. léegi nag xalaatal lii nga wax ak lii Sëriñ Cheikh Tidiane si wax lan moo ci li wér. yow daal loolu nga wax ni sa baay moo doon représentant Sëriñ Fàllu Ndakaaru, su fekkee dëgg la ci yow war ngaa dem ba Tuubaa nga jéggalu ki fi toog toogaay ko tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba muy Sëriñ Muntaxa, jébbalu yoonu murit, ndax duural nga leen loo xamante ni bii dara amu ca. loolu daal moo tax bi ma déggee sa wax ji ma ni faw ma wax ak yow, ndax lii daal kenn xamul lu mu doon. yoon wi saa bu nekkee jàppuk njàmbaram nga gis benn waay bu jógee fële ñëw dal ci yoon wi. waaye nag li may wax rek waxewu leen bakkan, waxu leen ay bët, waxulewu leen ay nopp. gémmiñ ngeen di waxee te ëpp leenu gémmiñ, yàlla jox na nu gémmiñ, jox nu làmmiñ te gënu leen noo rëy aw làmmiñ. kon nag su fekkee da nga nekkoon RTS doon def pluie et le beau temps jamonoy Ousmane Tanor Dieng xam nañ lu bari ci yow waaye duñ ko wax. léegi ba yàlla dogalee loola jeex sa nàkk tuuru na, jëlal sa kook yi nga aj kook te xam ni dootoo naanu nàkk ndax sa nàkk tuuru na. moo gën ngay jóg di yéem a wutu tur wala ñu tuddaat la, ndax génération am na ci ñooñ ko wax ñoo xamante ni bii soo leen tuddee Abdoulaye Fofana Seck du ñu xam ku mu doon, te toll na jamono yoo xamante ni bii yaa xew ci écran bi RTS kenn ku ne naan Abdoulaye Fofana Seck. su fekkee loolu nga bëggaat loolu moom faddu na dootu mën a nekk, waaye nag jóg di duural yoonu murit bi ak Sëriñ Fàllilu Mbàkke naan dañ doon xëccoo ngir jiite jumaay Ndakaaru, yow mi ko wax sax xam nga ni du dëgg. mbokk yi kon maa ngi leen di jégalu bu baax a baax, waaye dama mënutoon a ñàkk yëkkati kàddu yi jëme ko ci waa ji xew wi bëgg a xewaat te loolu moom mënut a nekk. maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.